kon loolee dama koy digal mu njëkk koo génnee si boppam bàyyi di leb. dina am nag yu ma ko may. gis nga fa buyte gars yi moo tax daal gars yi ngi fonto rek fa buyte la si na kawaru. adatal turu waa ji adat ko. salaamaaleykum ñu ñëw si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah sëñ. ñuy rafetlu bu baax a baax émission yi nga xam ne jàll nañ fi di wax rek ñii dañuy seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mën a di jot suñu notification saa su nekk saa yu ñu dugalee vidéo rek ngeen mën ko am si saa si. di lay wax ne adresse moom moo nekk fële ca quartier cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk ni mu 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 97 ñu leen di wax ne ñu ngi rafetlu seeni commentaire bu baax a baax a baax di ñaan tamit ngeen yokk abonné wu. sëñ bi tey dañu bëggoon waxtaane ku la nit ki day laaj ci commentaire am nit dafa yore bol lu yàgg mu tëkkoo fay lan nga ko ci mën a dimbalee ak ci lan nga mën a jàppale ba por bi ñu fay ko. wàllum bor boo gisee li may koy njëkk a digal mooy mu bàyyi leble. dégg nga leb ku ko bëgg na dem banque noppalu ndax nit ñi léegi dañoo doy waar mën mi daf ma dalati war dama ne léegi duma lebal. am na ndeysaan bu yàggul benn soxna woo ma ne ma xaw ma nga lebal ma lan ma dem dugal banque mën cee lijjanti wax ba daaneel ma ne ko sama xel ba ma ko kii woon xalaatuma la koo jox sax. yow nañ waxante dëgg yow tey jii man mi fu ku ma su ma ko leboon tey jii mu mujj feneen lu ma ci mën. dara laa ci dul man ndax jigéen la doo ko toroxal. dégg nga te ku la fekkoon nit dana la yedd. dégg nga moo tax daal ku ko mën a maytandiku te yàlla nañ ci yàlla musal. di ànd ak kuy leb ndax leb ñaari dana ko yàq li ci ëpp. xaritoo dana ko yàq dana yàq it ko la. ndax ñi ci ëpp gorewul am ñoo xam ne métier lañ ko def. dañuy leb par métier ku ñu leb buñ nga fayee jàpp nañu war nañ laa lebal. am ñoo xam ne dañ lay leb ba noppi di wa man damaa nekkoon marché xam naa leb. léeg-léeg ñu ñëwaat leb la di wàññi la leb la comme ni tey leb la 100 000. ne 90 000. am na ñoo xam ne noonu lañ mel. di war naa ko jox 90 000 di war déggoo li ma la te nañ la koy fayee du la engagé dañuy fekk nga téye xaalis bi am ci leneen loo ci kii. lebal ma jox kii waaye maa ngi ñëw jox la nga lebal ñu ñëw wàññi 10 000. dégg nga. te buñ la koy fay day mel ni xaalis bi ñoom dañ la ko may. am ñoo xam ne buñ la fayee mere nañ la. waaw tant que yéen ma ngi la ameel bor. amul jàmm waaw waaye bu la fayee mere na la. am ñoo xam ne moom buñ la ameelee bon moom yàqu nga ma. duñ la fay. bul ko xalaat sax. yàlla bu mu fekk nag xaalisub soxla. kon loolee dama koy digal mu njëkk koo génnee si boppam bàyyi di leb. dina am nag yu ma ko may. gis nga fa buyte gars yi moo tax daal gars yi ngi fonto rek fa buyte la si na kawaru. adatal turu waa ji adat ko xam lu mu jàpp. nga téye ko di ko ci weer la. fa buyte la si na kafaru ba mu mat bu nekkee 1000 la jàpp nga koy wér la 1000 bu nekkee 100 nga wér la ko 100. bu nekkee nag xamoo li mu jàpp da nga jàng fa buyte la si na 1528. 1528. jeex na mooy adatam. nga jàng ko boo paree nga ñaan waa ji la ameel bor bu mu am jàmm tànk fayu la. dégg nga waaw nga ñaan ni nga ko bëggee yow diw mi ma ameel xaalis bul am jàmm mu ndax léeg-léeg nit ki ameel nit ndeysaan benn gone def na ko yor ab bitiku jàmbur lebal la ci waaye dafa daan jël mu lebal ko xaalis ba xawoon bari ba noppi waa ji fayu. dégg nga léegi nag mu expliqué kanamam bi fon ba kanamam ne ko topp rek ba waa ji fayu mu ñëw ndeysaan di ma ko expliqué mu wax ba pare ma déglu ko mu ne nangam la ko waa ji ma ne ko loolu bariwul. loolu ndax man ni du sama ñaan départ sax tàmbale wut foofu. dégg nga kon daal demal nga def fa buyte bi ba mu ko commencé di dóor. la ko waa ji commencé wax ak moom di ko talaka xaalis bi léegi mu génn nag di ko jox ay excuses waaye bu njëkk daana ko wax dara. kon fa buyte bi lu wér la ku koy def moom nit amee la bor dana la fay si nu mu gën a gaawee. dégg nga kon loolee na ko nit ñi def. bu ko nit nag def dem di lebi ci ndax day fëkk xoolu doomu aadama. nga def ko nit ba noppi dem di ko leb. bu ko nit def. nit da ngay ragal yàlla te c'est que li ñu fi joxe du pour loolu nit
pour defaral dundu doomi aadama. ngir loolu la moo tax yenn yi léeg-léeg du mu bëgg sax di ko joxe ay boole ay nopp yooyu. ndax xam naa dafa am nit ñoo xam ni suñu xas bu ñàkkee doole dañuy jàpp ni ñoo gën ci àdduna. waaye bu ñu amee doole nga xam ni mosuñoo baax du ñu nit ñu baax dégg nga. kon loolee na ci nit ñi góorgóorlu te ku koy jëfandikoo ko ci anam bu mucc ayib te anam boo xam ne doo ci lor mbindeef. na ko nit ñi di jëfandikoo. beneen bi si topp nit ki bu la amee les bor doon nit koo xam daf koo amee ba noppi bëgg la ko amee gi mu la ameel bor bëgg yow moom amee gi mu la amee bor ba noppi bëgg yow tëj salaam yi wala jaay la doole. boobaa nag xeex lay jar da ngay bind tabbat yadaa boo àggee ba ci abi loxo bi. c'est bi lii du gannaaw la de gis nga bind abi loxo bi dugal fa turam. ci boppam loolee nga jël ko. gis nga bu yàlla suturaalul moom mu fay la. ay mbiram day ruus di jëm ginnaaw rek waaye du dem kanam. te carrément sañal dem nga ne ko boo ma fayal doo ma sa am jàmm. ndax yenn nii moom dafa logique ndax mënoo yor ay millions. yeneen nit ki 75 000 di ko dawloo. loolu dañu waxante dëgg wala liggéeyloo nit ki ba weer dee nga koy dawloo ndax ab 75. loolu bu ko waree fa am ñoo xam ne mënuñ fay bor mën nañ laa may milliard waaye fay moom mënuñ ko te faaw nga am ak yar. te am ak yéene ci doomi aadama di ko jàppee sa bopp. musu toog mosa liggéey ak nit doo xam àq googu. ñoo xam buñ la yoree loolu gis nga bu utee fett yemb boolee koog moom sëñ bi loolu boo ko takkee nit ki du am jàmm. bu nekkee carrément xeex rek ko ci tax a jug. day fekk lu diis mu bàyyi ko. du am jàmm tant ko fayu la. yaram bi kay day feti fu mu tollu kay fay la rek lay gis. xel bi du am jàmm. waaye yamba ku mu jàmm moom da ngay bëgg lu du dañ. mu dégg waaye gis nga loole képp koo ko def balaa moo am jàmm dalaa jox sa xaalis. dégg nga kon loolee na ko nit ñi góorgóorlu. fadaada bëgguma koo jàngale fii. waaw moom it noonu la ba si war dégg nga. kon yooyee na ci nit ñi góorgóorlu te di fay xaalisu jàmm li ku amee nit na nga ko fay. dégg nga ndax loolu dafa metti torop amee nit ki di ko dawloo. moonte xamoo ni jees baatu arafu jees. am na noo koy duggee boo ci dugalee nit ki jël këriñ bës ko ci. gis nga loolee boo ko sampee fu mu jaar dana la fay ak ku mën a doon fu mu jaar dana la fay. dégg nga ko loolu ne si nit ñi góorgóorlu ba baax a baax te jéem di fay bor yu jàmbur yi. ndaxte amee nit ki bor ba noppi di ko dawloo dafay metti même xoreysin sax boo ko bindee lii laa fi xoreysin gis nga xam nga gis nga nit ki. gis nga saar yi amul keef. yooyu dafa gaaw ci bor. kon moo tax xuraysin moomu même gis nga saat wal xuraan. boo ko bindee saat gu njëkk nga ibbi ko dugal fa ki la ameel bor. mais yooyu nag bu doon ay boru 1000 francs. bor yu bëri ay millions. ay millions. comme tey mu doon ay tubaab. waaw. macha allah beneen bi la. waaw kay yow xam naa ne émission bi ñun suñu. ma lay wax nii. loolu beneen mbir la. beneen mbir la waaw beneen mbir la. yàlla. moom dafa dem sa bane xëy na est-ce que cat jàpp ko ndax daanaka ku mu lebal ku ne rek noonu nga koy faral di def. waaw mun a wax soo ko mënoon ñamal tuuti rek si cat bi. mu xam nu muy na bàyyi di leble te mu góorgóor si ubbeeku. ndax léeg-léeg nit dina denc xaalisam sa bëgg koo retiré mu doon problème ci moom. cata ko jàpp waaw parce que moom loolu la wax sax de. nee na daanaka yooyu sax da ko ci faral di. kii waay na fekk cat bu bon rek ko jàpp. cat daal lu waay mën a góorgóorlu après dinañ ci ñëw ci émission cat ma bañ a jaxase lépp. waaw su ko defee ñu ñëw ma jàngal ko ci benn cat. bu yomb bu facile. su ko defee mu koy jëfandikoo lépp lu mu fekkoon ci yaram bi dana ko dindi ba mu set. incha allah yaram daal bul ko bàyyi muy tilim. yaram ku bëgg a noppal bul bàyyi sa yaram muy tilim. na yaram yi di set. incha allah góorgóorlu leen mucc a mos. ok jërëjëf ñuy rafetlu émission bu baax a baax seen i commentaire ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di kontaan bu baax si suñu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan saa su nekk adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone bi moo nekk ni 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 boo ñëw ba si jumaa ja mën nga ñëw woo ci ñaari numéro yooyu wala fekkee da nga sori mën nga ñëw envoyé message si WhatsApp bi rek lu ci mën di am sëñ bi dina
Dalton fekkee nee na war téléphone jot ay soxna xam ne ñoom ñoo war nekk ci liggéey bi ñoom ñoo leen di recevoir dalal leen ba ngeen yegg si biir kër gi di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam